Rewmi 24 TV. tey fu ne lañu génnee Vous êtes en direct ci Ziguinchor te yaa ngi ñëw convoi baa ngi ñëw démarrer ngi ñëw jël départ convoi baa ngi ñëw ba tey nit ñi dañoo des ba tey nit ñi xajuñu ci li nga xam ne rek vraiment mooy ci oto yi ndax convoi bu yàgg war a dem teeru ki nga xamante ne mooy le président l'incontournable waaye rek tamit dinañ teeru ki nga xamante ne rek di Bassirou Diomaye Faye boo xoolee tey ji mbooloo bi fii gis oto yi sax doyul mbooloo baa ngi ni des na fi oto yëpp fees xoolal ma lii rek ay ndaw lañ ñu ne ñoom dañu toog Ziguinchor waaye dañuy dem gàttanu ki nga xamante ne rek mooy le président Ousmane Sonko fële ca Cap Skirring dañuy ñëw dem ci Cap Skirring la ñuy ñëw dem nii naaj bi tàng na waaye kenn yóbbu. Sonko mooy Diomaye. Diomaye mooy Sonko. ah yéen gëm naa leen gëm. maa leen gëm. amatul kenn maa leen gëm. Sénégal bi nekk Dakar mooy Sonko Diomaye. jaajëf Baye comme si rek. jaajëf. salaamaaleykum gaa ngi départ pour dem Cap Skirring dem teeru la caravane des leaders avec Seydina Ousmane Diomaye Sonko avec Seydina Ousmane Diomaye Sonko voilà gaa ngi noonu di waaj a dem di waaj a dem maa ngi nii gaa yaa ngi noonu maa ngi nii gaa yaa ngi noonu di waaj a dem gaa ngi noonu di waaj a dem teeru la caravane des leaders ñoom Iba gaa yaa ngi noonu pare nañu ay jóg la gaa ngi noonu gaa ngi waaj a dem ila Cap Skirring dem jëli gaay dégg naa Ziguinchor dafay xaar dégg naa Ziguinchor moom tey moom xoolal abete la téema rasé ku ñëwul perte nga gaa yaa ngi noonu di waaj a dem gaa ñaa ngi noonu di waaj a dem avec le cordeau gaa ñaa ngi noonu di waaj a dem ku ñëwul bokko gaa yaa ngi noonu ñoo ngi noonu gaa yaa ngi noonu di waaj a dem boo seen oto bi seen oto bi waxu leen dara de gaa yaa ngi noonu di waaj a dem egsi na naka la yaay gaa ngi noonu di waaj a dem sama yaay booy ila Cap Skirring jëli Sonko mooy Diomaye xanaa nañu ko nommoon dañ ko nommoon Sonko tey Ziguinchor day am na kaa jaajëf Sonko mooy Diomaye gaa ngi noonu kam jene ba ila Cap Skirring Ousmane Sonko lañ waroon
monsieur le maire moo ngi ñëw. Khalife général moo ngi ñëw. Seydina Ousmane Sonko moo ngi ñëw. Diomaye Ousmane Sonko moo ngi ñëw. ex parti maa ngi lay jaar bu baax a baax. gaa ngi waaj a dem ñoo ngi noonu jeunesse bi lii jeunesse la rek jeunesse la rek. l'éducation la lii waa JPS patriotique coalition Diomaye président ñooy pare nii lii jeunes yi la de ay boy kese ñoo nekk di waajal lii war a jóg patriotique yi ñoo ko yóndee fat nu mu gën a gaawee oto dañ ñëw rek waaw mu ngi yebat 3 minutes bis yeb na fees na gis nga donc nee leen waa aussi jeunesse de la coalition Diomaye président ñoo ngi ñëw ak Sonko président ñoo ngi ñëw waa Cap Skirring ne la gars yi ngi ñëw donc lii la woon c'est quelle région Brock City le capital des résistants ci Ziguinchor la nous sommes à Ziguinchor pour l'accueil du président Diomaye Faye avec le leader incontestable le leader dem na ndànk rek grand voilà gis ngeen oto yaa ngi noonu encore naa dafa tàng xam nga bés ngoon après nga ñëw waaw naa dafa tàng non doo mën a def non xaar ngay tàng yéen dalu leen ñu dem ñëw waaw lii moom naaj bu tàng bi boo sa xale la yéen maire yi xaar leen ba naaj bi sedd gis ngeen Ziguinchor nous sommes à Ziguinchor s'il vous plaît caméra Ziguinchor lañ nekk nii voilà ñëwaat na borom pass bi ñëwaat na xale bi moo ci daan liggéey natanda moo di jël ban numéro? Da ngay bind non micro micro boss ka la Ali sama boss la Ali la am beneen téléphone ñu utiliser ban téléphone lay utiliser Dakar waaw li war naa ci am de man parce que dama yónnee woon dama doon bi may jëndal bagage pour comme waaw dañ ma jëndal micro ñu jox ma iPhone ba pare jox ma micro techno mënu ma ko jël mënu ma ko utiliser ko léegi utiliser mo ay téléphone jàmbur rek laa ko utiliser yow maa ngi ñoo yem de problème de bagage la image sax mënu ma ko jël mënu ma non man noonu am problème bagage problème micro rek laa amoon problème micro avec yor naa benn micro bu am fii ok mais sinon yor naa yeneen bagage yëpp ay trépied ay projecteur ak yëpp yor naa ko man nag yooyu moo manqué